am na mag ñu ma sa dajaloo di laaj sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la cër bi Cheikh Ibra Fall am ci xolub murid yépp lu ko waral. sëriñ bi ne leen yéen ñëpp ku ma ci waxoon awal fii boo jógee ca buntu ba ngay jaar waaye moom bu ma ko waxoon awal fii fa ma joxoñ lay xool bu jógee fa lay tay boppam ak lu fa mën a nekk. bi ci topp mu ne am na ku ma sa wax sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la dama bëgg nga dimbali ma ba mel ne Ibra Faal. sëriñ bi ne ko faat na. yéen ñi fi nekk ñu leen di wax ay murid sadiq kenn ku ci ne bi ngay dikk dangaa def sa bopp ñeenti xaaj benn xaaj bi nga seddu ko sa bopp benn xaaj bi nga seddu ko say bokk benn xaaj bi nga seddu ko sa boroom benn xaaj bi nga jox ma ko. Ibra Faal bi mu dikkee ñeenti xaaj yépp la ma jox boromam bi ko bind la njëkk a bàyyi. am na kilifa gu sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la ma sa waxal loo bëgg ñu defal la ko. mu ne ko mel ne Ibra Faal. sëriñ bi ne ko faat na waxal la neen maa ko tànn bu doon dund junni at fa ma ko yóbbu bu doon yooru di ñëw junni at du laal suuf. mu ne ko may ma topp ci moom. sëriñ bi ne ko defal nanu la ko. ba tey sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la nee na Ibra Faal defal na ma loo xam ne kenn mësuma koo defal. moo tax ma ne ko cas ak ñi mu àndal ne Moustapha am Moustapha nangu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. am na bis maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu wéradi sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la yebal ay ndaw ne leen dem leen seetali ma Ibra Fall. ba ñu génnee sëriñ bi woowaat leen ne leen dama bëgg ngeen seere jëmm jooji ngeen jëm ne la dale ci kawari boppam ba ca weyi tànkam ya lu cay metti liggéeyal maa tax. sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la mas naa woo Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu ne ko addiye ji ak si na waaye du loolu laa lay doye. ana lu ma lay doye boole laak aji bind ji ngeen doon kenn. dañu ko jottalee Cheikh Ibra Fall mu ne loolu neex na di. sëriñ bi ne ko loolu laay def. sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la mas naa wax sëriñ Mbàkke Juuf ne ko Ibra Faal day góor la. mu ne ko waaw Mbàkke. sëriñ bi ne ko bi mu jëmee ci man joom ma lu ma waaye defe naa ne naxuma ko. bi mu dikkee bàyyi boppam bàyyi ay mbokkam bàyyi yàlla mi ko bind ngir sama jëmm ji defal naa ko loo xam ne moo ko gënal boppam gënal koy mbokkam te tàggaliwuma ko yàlla mi ko bind. danga xamul ne bu ma woowoon Ibra Faal mu ñëw ma ne ko yàlla mi taxoon nga di ma toppatuma ko du tax mu dellu gannaaw ci topp gi mu ma toppoon. waaye defe naa ni man it fay naa ko ndax bu dajale woon ñi mu àndal ñépp ne leen kii taxoon ngeen di ma topp wàcc naa ko du tax kenn dellu gannaaw.
Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la mas naa wax Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu Ibra Fall boo génnee ci réew mi loo xam ci man lu mu tuuti tuuti bu ko nettali wax ko ñetti yoon mu dem dikkaat ne ko wóoluwut wóoluwu la man it lu ma la liggéeyee lu mu tuuti tuuti bu ma ci fay dara fii ci àdduna sëriñ bi ne ko sàmm bi bu jiitalee géttam ba ca mbalkaam lee géttam ba ca mbalkaam lee géttam ba ca mbalkaam àgg mu làbbali ko ba mu fees mu di ko jukki ba mu yër pind ba mu ne ko tëyit lagg wuti mbalkama di ko ca sotti ndox yee rot ci diggante pind baag mbalkama ndax sañ na koo bañ mu ne ko déedéet Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la ne ko loo gis ci àdduna noonu la demee waxtaan woowu ku dégg wolof dana ko mën a jàpp bu baax a baax sëñ bi dana ko rek ab sàmm bu demee dugal goj baag ba ca teen ba di ñoddi ba baag bi def ndox génn ci biti fees dell muy gaaw nag ba koo sotti fa mu koy sotti diggante ba mu koy génnee ci buntu teen ba ak ba mu koy sotti ca fa mu koy sotti ndox ya fay rot fi suuf ca diggante ba xam nga ne lu ñàkk solo lay doon te sàmba mënu ca dara mënta ne ko nag loo gis ci àdduna muy nuru ak pay ci li nga ma liggéey lit mi ngi mel ne toq yooyu rek rote ca baag ba loo mënta ñàkk gis la waaye jote wut ak sa pay dara Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la mas naa rëdd aw rëdd wax ne ku ko jéggi tàbbi sawara maam Cheikh ñëw jéggi ko sëriñ bi laaj ko mu ne ko man yow rek laa bëgguma àjjana Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la nee na Ibra Faal bàyyi na boppam bàyyi na ay bokkam bàyyi na boroomam ngir man waaye defaral naa ko boppam boole koog ay bokkam marale koog boroomam boole naa koog ñoo xam ne bu ñu gënul ay bokkam it ñoo gën ci moom ay bokkam Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la nee nañu bu masaana gis lu taq ci biir kër gi danaan xanaa Ibra Faal gisu ko sawara mas naa laaj wàllam Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la ci li muy joxe sëriñ bi tontu ko luy tegtale ne amul jenn lor léppam njariñ la bi sawara naagoo ba wàññiku sëriñ bi ne ko ku masa diingat Ibra Faal sëb cër la bu ko jéggalee nga xam ne moo la ko xañ des na ay wax waaye nu far yam foofu